asalaamaaleykum tey day ñëw ci li nga xam ne mooy suñ jant bi nag ab biddiw la comme ni ko yeneen biddiw yu doonee yeneen biddiw yi ngeen seen ci asamaan yëpp comme suñ jant bi lañ mel yu ci ëpp yenn yi sax ñoo ko gën a leer yenn yi ñoo ko gën a tàng noonu lañ ko gën a ponkalee fuuf ay millions jàpp ay milliards yoon loolu nag luy waral ñoom ñi tuuti suñ jant bi rëy daa fekk ne biddiw yi dañoo sori bu jéggi dayoo waaye weer wi ëpp leen suñ jant bi moom it am na yum ci ëpp waaye am na yu ko ci ëpp lu tax ñu tuuti rek daa fekk ne dañoo sori ñi ñëw ci information yi nga xam ne moom la làmboo suñ jant bi diamètre maanaam soo ko jëlee cet ba cet mi ngi nekk 1,4 million kilomètres suñ suuf si ñu dëkk ni muy yaatu yëpp suñ mënoon tijji jant bi rek lu mën a contenir ci suñ suuf si konoon mën nañ cee def 1,3 million maanaam 1,300,000 ci suñ suuf si xaj na ci biir jant bi kon nga xam ne ëppee na suñ suuf si nii ay yoon période de rotation maanaam temps bi nga xam ne moom la suñ jant bi di jël pour wër boppam ndax jant bi ñu bëri dañoo foog ne dafa taxaw benn place demul fenn waaye dafay wër boppam wër boobu muy wër boppam mi ngi koy def ci 25 jours 9 heures 7 minutes température à cœur maanaam ci digg jant bi xolu jant bi tàngaay bi fa nekk mi ngi nekk 15,7 millions degré Kelvin loolu jéggi na dayo ci tàngaay sax du tàngaay boo xam ne sax nit mën na ko imaginer température de surface maanaam ci surface bi ci cat bi tàngaay bi fa nekk mi ngi nekk 5778 Kelvin loolu jéggi na dayo ci tàngaay yi nii yëpp ñuy wax gën naa tàng safara fuuf kon nga xam ne loolu jéggi na dayo ci tàng gravité à la surface maanaam soo tëbee doole bi nga xam ne moo lay xëcc nga dellusiwaat ci suuf bu suñ jant bi jéggi na dayo ëpp na bu suñ suuf si nii fuuf moom it mi ngi nekk 27,94 fois bu suñ suuf si bi nga xam ne 9,8 la kon foofu lépp lu ko jege rek daf lay xëcc ba am doole ba doo sax mën a am benn équilibre inclinaison de l'axe maanaam ni mu xaw a dëngee par rapport ak pôlam yi mi ngi nekk 7,25 jant bi sori na suñ suuf si lu tolloog 1,01 unité astronomique waxoon naa ne mooy 150 millions de kilomètres loolu la soree suñ suuf si comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi nii suñ jant bi taxawul benn place dafay wër galaxie bi maanaam voie lactée mooy galaxie bi nga xam ne ci lañ nekk wër bi moo nekk nii ni ngeen ko toppee nii ay millions at nag lay jël pour wër ko ba mu mat maanaam 230 millions at moom lay jël pour wër suñ galaxie bi forme bii nag am na lu yéeme lu muy joxe koo xam mën na ko dugal ci commentaire yi forme bii nii galaxie nag nekkul leen lu dul ay biddiw yu bari yu dajaloo ak yeneen koor yi nga xam ne miñ ci kaw asamaan yi nga xam ne moo formé suñ aalam bii ñu nekk maanaam suñ univers bi biddiw nag moom dafa bëri ay façon am na yoo xam ne dañoo bleu am yoo xam ne dañoo xonq am yu orange am yu jaune te loolu yëpp dafay dépendre ci seen leeraay ak seen tàngaay yi nga xam ne ñoo nekk ci axe bi maanaam lii ab diagramme la boo xam ne leeraay biddiw yi ñoo nekk ci axe vertical bi tàngaay biddiw yi nekk ci axe horizontal bi soo seetloo biddiw yi nga xam ne ñooy gën a leer mooy biddiw yi nga xam ne dañoo bleu jàpp weex yi nga xam ne ñoo gën a tàng mooy yi nga xam ne ñoo nekk ci axe bi dem nañ ba dañoo xonq suñ jant bi nag moom ci famille bi la bokk soo seetloo am na biddiw yu ko ëpp fuuf kon moom mooy bu jaune bi ñu bind sun ci suuf turam ci anglais soo seetloo biddiw yi nga xam ne ñoo am couleur bi ak yi nga xam ne ñoo am couleur bi dañuy ëpp suñ jant bi fuuf ñoo koy gën a tàng ñoo koy gën a leer jant bi nag dafa nekk ci digg dundam jamono ji parce que mi ngi am 5 milliards année maanaam 5 milliards la am ci ay at bi mu bindoo ak léegi ci li ay calcul joxe instant yi dafa nekk ci xaaju dundam su ci tegaatee yeneen 5 milliards muy 10 milliards dafay ñoom bokk ci famille biddiw yi maanaam dafay nekk géant rouge dafay dem di yokk mel ni ballon bu ñuy ëff rek di gonfler ba wan àdduna bi maanaam suuf siñ nekk wan naa la yeneen planètes yi jege yi loolu nag fooguma ne dina fekk doomu aadama
di dund ci kaw suuf ndax loolu du léegi. lii yëpp dinañ ci gën a ñëwaat leeral ko. ñuy laaj ci chaîne YouTube bi mi ngi ci profil bi ñu partager vidéo bi ngir gën a tas xam-xam bi